barakatul lazil wujud wal xidam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah waaye itam maa ngi leen di ziar tey damaa ñëw ak yéen ci configuration modem orange yi moo nekk orange fibre box kii orange yi mooy fibre optique yi rek connexion bu bees bi quoi loolu laa ñëw ak yéen tey pour ànd ak yéen nan lañ koy configurer dañ ci ñëwoon ci ay configuration yu am solo nga xam ne du ñàkk dinañu arrangé ñun ñëpp mën nañoo bokk ak yéen mooy nan la ñuy def ba changer code wifi bi ak changer interface bi ciy dugg ndax loolu rek la ñu waa orange permettre ñun clients yi. am na ñaari configuration maanaam ñaari interface nag pour dugg ci modem bi mais benn bi rek la ñuy ànd ak yéen mooy bi nga xam ne moom la orange permettre boobu la ñuy dugg ci boobu la ñuy ànd ak yéen incha allah nooy def ba changer sa code ak nooy def ba bu ci nit connecté woo nga mën ko tëj ak yeneen ay réglages yoo xam ne daal du ñàkk nañ jural njëriñ nañ ko ñëw yéen bu baax a baax incha allah waaw bu ñu amee pour jàllale benn ci des rek nañ def vidéo incha allah jàllale ko mais tey dañuy ñëw yéen ci configuration modem orange yu bees yi waaw comme ni ñu koy defee rek saa su nekk soo bëggee configurer sa modem li nga ñu koy def mooy da ngay dem Google nga ibbi ko Google boobu mën a doon bàyyi Google Chrome moom moo gën su dee si Google da ngay dem nga tàppe directement ngeen def 192 point 168 point 1 point 1 da nga def entrée modem bi day ubbeeku directement ko moo nekk nii modem orange bi modem yi ne kenn du ko formaté ngeen bàyyi ko bi nga ko formaté orange rek ñoo ko mën a configurer loolu moo tax léegi su fekkee modem bi nga bëgg a configurer directement lii nga fiy fekk mooy insérer bii nii boo ko fekkul da nga koy bind insérer ngay bind bi au lieu nga bind admin mais doo ko bind insérer ngay bind admin beneen kii bi la quoi bi insérer ngay bind moo nekk insérer su léegi sa mot de passe bii nii waa orange ñoo koy joxe waaw technicien bi ñu mën configurer la moom moo la koy joxaat da ngay woote 14 13 ñu jox la ko am na benn universel bu ñu ci xam nag mais bu ñu ko jàllale ndax yéen gars yi dugg ci modem yi jàmbur yooyu de connexion dafa xaw a doy waar waaw bii nii kon bi léegi ñu tàpp suñu code ñu xool dañ ci juum waaw ñu tàpp suñu code ñu xool léegi tàpp suñu code ñu xool waaw ubbeeku na léegi modem bi boo ko première fois nii lay mel soo tijjee rek li nga fay fekk waaw fiche bi rek ngeen mën wifi rek lañ mën a changer ñun ak interface bii moo duggee nii mais mën nañu changer waaw leneen jarul ngay laal leneen waaw te kenn du ko formaté comme ni ma koy waxee waaw léegi lii dafa nekk français nii xaaral ma changer ko ma def ko anglais anglais bi mooy gën a bari lu ko waaw fi nekk nii anglais la waaw léegi directement fii ngay ñëw pour nga changer sa tur bi fi ak code bi fii ngay ñëw mu def nii après da ngay ñëw directement SSID bi mooy changer tur wifi bi waaw directement tur wifi bàyyi nii sa far waaw mën ko effacer maanaam boo bëggee changer tur bi nga danga koy far nga bind ci li nga bëgg mu doon ko nga ñëw fii nga valider ko dóoree fii rek mu valider wu après tur bi day dem beneen tur nekk fii léegi pour nga changer code bi da nga ñëw fii sécurité moo nekk nii nga laal ci moom lii mooy tijjeeku après nga ñëw code bi moo nekk ni dal koy officiel Touba Dakar nga far ko bind ci li nga bëgg code bi doon ko après nga ñëw fi appliquer enregistrer jeex na tur wifi bi ak code bi fi noonu lañ koy changer waaw su fekkee da ngaa bëgg na changer code bi nga duggee ci biir pour ñeneen ñi bañ ci dugg su fekkee am na ko xam nga bëgg koo changer yow da nga ñëw fi administrateur ngay ñëw nga laal ci moom bu ñëwee li nga fi fekk fii da nga koy bàyyi nii lii nii da nga fi def mot de passe bi nga xam ne moom nga fi duggee woon yow après fii nga def ci nouveau mot de passe bi nga bëgg mu doon ko ak bi nga confirmé waat ko su ko defee nga ñëw fii valider rek code bi nga ci duggee woon de dañ léegi code bi nga mujj def fii moom nga ciy duggee incha allah waaw léegi ñu ñëw yéen ci ay tuub ñu ñëw yéen te fekkoon tey da nga amoon sa wifi tey xam ne wifi da ngay jox nit code mu dem askan ko keneen connecté wu loolu soo bëggee mu ci tuuti da ngay ñëw fii sa wifi moo ñëw sa wifi nga ñëw fii SS2E bi mooy fi nga doon changer tur bi di nga fekk fii ñetti points yi léegi da ngay ñëw fii 32 bii nii nga def ko 2 wala 4 yéen ñi connecté wu ci kër gi rek nga def ko nombre bu dool noonu après nga def coché bii nii après nga enregistré ko du romb nombre boobu noonu waaw saa matériel loolu day taxaw mais boo dindee cos bi rek mu deñ waaw su ko defee bu fekkee da ngaa bëgg a masquer wifi bi nag te da nga ko bëgg a masquer bii ngay coché waaw bii nii boo ko cosé nga enregistré wifi bi day masqué wu waaw su fekkente ni bii ne nag da ngaa bëgg a fay wifi bi carrément bii ngay coché wifi bi day fay dootu tàkkati nga connecté ak câble wifi moom dootu tàkkati nga connecté ak câble bi ngay coché nga enregistré
waaw su fekkee nag da nga am yow lu mel ni place wala lu mel ni ngénte wala nga am ñoo xam da nga leen bëgg a connecté wu pour bañ ñu sa code génn da ngay configurer bii nii ba pare directement da ngay ñëw fi nga configurer beneen wifi boo xam ne moom ngay jox nit ñi pour ku mën a askane sax du jotee sa code yow dara fii ngay laal nga ñëw SS2 bi nga daal di koy taal fii mu tàkk nga daal koy tudde benn tur ng comme nii ma tudde ko nii daal def enregistré mu defee enregistré day affiché comme ni wifi bi affiché nga xam ne yow léegi doon ngénte wala dara mën ko def gratuit mën ko def sans code bu jour bu journée bi jeexee nga fay ko boo ñëwee fii fay rek mu fay te kenn du xam sa code ci kër gi yow doo nekk di changer sa code rek yooyu waaw te it kenn du mën ko askane ndax même boo joxee ni code bu ko askane ba mu yaatu yow boo fayee li ñoom ñëpp dañuy déconnecté wu fekk yow sa code bi ngeen connecté yow kenn xam ko waaw su ko bëggee masque comme moom boobu ñëwee rek masque ko sinon nga ajouté ko ba pare nga wàññi nombre bi nga xam ne lu ci ay seen waa place yi bu ñi ngay may bu ñu connecté wu rek day taxaw waaw su ko defee soo ko bëggee wutal mot de passe da ngay def comme ni nga defoon sànq bi nga ñëwaat sécurité après nga laalaat flèche bii nii mooy 1 bi xam nga 1 bi yow mooy sa bos léegi nga ñëw ci 2 bi moom nga doon créé yow nga laal ci moom léegi soo ko bëggee def mu nekk sans code gratuit da ngay def open bii rek système bu ko defee boo ko enregistré nii du am code soo bëggee def code nag da nga ñëw ci web bii nii nga laal ci moom nga daal di effacer code bi nga def ci code bi nga bëgg mu doon ko incha allah après nga enregistré mu nekk beneen tur boo xam ne ñi ngay may ak ñi ñëw di la seet ñi nga xam ne ñooñu ñoo ci connecté wu te saa yoo ko bëggee fay ko te kenn du am ci yow accès pour xam sa code ak xëy na maanaam code yi ngay jëfandikoo yow na c'est nit ki code am rek lay def soo xoolee jox sa code wifi rek sa code yi commencé naa génn nit ñi ñu lay commencé di la nand quoi ndax dañuy xam ne yow lii ngay jëfandikoo mais yii boo ko defee mën ko génn te doo ci am benn jafe-jafe incha allah ñu ñëw yéen su fekkee nit dafa connecté wu ci sa modem bi te yëgoo ko nga bëgg ko dindi xam te neexu la nga bëgg ko dindi ak fu mu ci mën a connecté wu nga dindi ko te doo laal téléphone am directement fi mu def associé ñii ni associé device moo nekk bi nga laal ci moom moo lay wan wifi bi kan ak kan moo ci connecté wu boo ko laalee fii nga da lay wan wifi bi kan ak kan moo ci connecté wu fi mu nekk nii waaw actuellement nii kenn connecté wu ci fi mu nekk nii kenn connecté wu ci wifi bi léegi dama ci connecté benn portable après ma dagg ko ngeen xool incha allah léegi tey su ma ci bëggoon connecté wu benn téléphone xaaral ma pause action bi léegi ci misaal tey après connecté naa benn téléphone ma ñëw associé ma xool fii ngeen may gis nga dinaa benn téléphone bu ci connecté wu moo nekk nii su fekkoon ne tey yéen kër yi 5 ngeen wala 4 ngeen su kenn yokkee fii da nga xam ne am na ko connecté wu su ko bëggee dindi code bi ngay jàpp bi ngay copier mu nekk adresse mag bi moom ngay copier mu nekk 8C S5 A3 comme nangam léegi loolu fi ngay ñëw coller ko fii da ngay ñëw fi ñu def accès control list nga laal ci moom boo laalee ci accès control list léegi da ngay tapé code bi directement maanaam fii ngay avant ngay tapé code bi ne da ngay laal flèche bii nii après nga def ko bloc ma nekk bii nii bloc bi boo ko laalee même wifi 2 bële bi nga continué boo bëggee tëj kenn ni noonu koy defee rek nga laal ko après nga tëj ko bëgg a tëj par kenn léegi boo defee bloc bi ne ngay enregistré mu def da ngay enregistré adresse mag bi nga xam ne mu nekk di connecté wu te yow xamoo kan la kon ma def tey 8 5 comme ni ma def 4 5 comme ni ma def comme ni adresse mag ngi jël naa ko après damay def ADD bi maanaam mooy ajouté nga ko daal directement portable bi doon connecté wu mi ngi nii tëj naa ko day déconnecté wu léegi dañuy dem fi mu doon def ne am nañu connecté wu ci appareil ñu xool ko ba xam mooy accès comme ni nga boo ñëwee directement da ngay fekk kenn du fi nekk mooy ki connecté wu léegi tëj nga ko te laaloo téléphone am waaw soo ko bëggee tëjuwaat da nga ñëwaat contrôle rek après accès contrôle rek nga daal koy supprimer nga def supprimer soo defee supprimer ba pare nag da ngay ñëw fii nga def activé woon nga def ko désactivé ndax sinon mun naa am jafe-jafe ba connecté wu ci ëllëg su fekkee dafa am ko tëjoon te nga bëgg ko tëjuwaat su ko defee boo ñëwaatee da ngay fekk ni connecté wu na ci su fekkee connecté waat na rek boo laalee fii nii da ngay fekkaat ne am na ko dugg ci biir am na kenn ku connecté wu dafa connecté wu
ko laalee comme nii nga kii connecté woon léegi duggaat na waaw après boobu la ñëwoon ànd ak yéen incha allah bu defee ngeen partage ko en même temps it ngeen wax ñu abonné wul ñu abonné yooyu ñu ko seetaan te abonné ko nga abonné ci loolu day tax ñun ñu gën a sawar ci liggéey bi man ko ànd ak yéen te duñ ci am benn lifin mais bu fekkee ñu ngi def ay vidéo te jàpp ne gars yi xooluñu ko day tax duñ ci sawar maa ngi leen di ziar leen jaajëfal tey boobu la ñëwoon ak yéen képp koo xam ne am na ci lu mu ci bëgg a leer tamit bu ñu woowee rek ñu ko jàppalante ak moom ba mu gën a taw fexe incha allah waaye baax na jërë ngeen jëf ak seen connexion seen configuration modem fibre optique moo nekk connecté baax na jërë ngeen jëf